yene ngi and ak sen portail bol media nek fi ci mbacke bawol gën ci am bép actualité and len ak sen portail bol media di premier portail d'information générale fi ci région bu Diourbel bol media xibar yu wër te woor te lèr Assalamu alaikum. Ma ngi len di nuyu yeen wa gossas ak kep kuy xol vidéo bi. Mohamed Boun Abdallah Dion, yaw lay waxal. Parce que élection yu ñu passé ya ñew gossas digé fa sey digé toy xép. Té la nga fa digé ba légui dara amu ci. Dara. Li gëna jéxal sama xol moy final bi passé bi ñu waron jouer samedi passé. Ñu né marché ba mujul egg parce que stade ba amul lampe mais lool moy lan ngir yalla ak yonenté bi jox leen cieur wa gossas fanko leen wa gossas surtout jeunesse bi di jeunesse bu am jom nango liggéey mais bayi leen élection gu joté ngeen ñew di fa diggé ay diggé yu toy xép yo xamné du ngeen ci def dara lool moy lan lu yu tayu loolu man lool la bëgg xam wone yeen dal da ngeen jappé né wa gossas dal ay nit ñu tekki wul dara lañ yo xamné élection bu ñëwé ngeen ñëw diggé fa bu passé ngeen disparaître dem seen yoon ni lolu il faut arrêter diggé yi nga xamné yang koy diggé ngir yalla dé ko def di sam sa cadeau boy dawal jakarta fofu gossas man gis na len waxtan nak ñom la nga len digoon ba légui ñi ngi tok diko xaar mais Boun Abdallah Dion Cheikh Kanté waro la gën demin demal Fatick nga xol ni mi jappalé boye fa nek mais Cheikh Kanté lan la la ëppalé lan bayi len di diggé lu ngeen dul def yeen wa gossas nak yeen lay waxal yewul len am len fulle ak fayda ci sen bop bayi top politicien bolé pouyde yi nga xamné ay promesse rek ay promesse que des promesses non tenues lol moy lan man gossas la deug te gossas way lay waxal am len fulle ci sen bop amna lo xamne merito wu len ko stade bo xamne final ba mujul ag ndax lan amul lampe te ya fi digewon ne dañ ko gasone def ci ay lampe projecteur taxaw sans lampe mais lol ban sens la am il faut arrêter li ngeen nekké wa gossas ñoo len ci bayyi mais jappale ne amna ay ndaw yo xamanteni ni taxaw lañ tay pour jamar lok yeen di ngeen jox ciir wa dekk bi ci ni wala ci na parce que ñun duñu ay xar yo xamantene bu campagne joté ngeen ñew nax nit ñi bu passé bañ fal len ngeen disparaître li ngay lolu gossas bokku na ci dekk yi leum yi gëna leundum ci Sénégal man koñ bi ma dekk muy paxa bo fa démé tay da ngay jommi pratiquement dara changé wu fa dara leundum keuriss lan moy lolou ngir yalla yeureum len askan bi dimbalal len len surtout nak jeunesse bi day xalé yu am jom nango liggéey mais il faut arrêter bayi len sen yi ngeen di def bayi len ko parce que wa gossas duñu ay dof dofuñu mais liñu li ngeen nek nak ñom ñoo len ci bayyi mais ñun dinañ ci jog dinañ ci taxaw dinañ ci jog dinañ ci taxaw liñu bëgg dégg moy ku dëkk ci dëkk bi défar dëkk bi fonk wa dëkk bi loolu ñu ñor ñun man joggé na fi Dakar ñëw ba gossas bi nga waré indi matériel bi ci hôpital bi ñëwo da nga yonné mais ñinga yonni won amna projet radio communautaire bo xamantene dañ ko bind ba mu baax ñu jox ko ci chef de cabinet man mako ko jox mais en mais jox ben copie bi préfet ba fa nekkon jox benen copie bi l'actuel maire de Gossas muy Maydan Seck mais projet de radio bobu tay fan la tollu ken mënu len gis li wa dekk bi soxla delen nañ ko defal te bayyi naxé bi ak fo bi politique dafa am temps bu passé liguey len pour askan bi mais man bëgg na xam sen problème lan la wala ñen da ngeen japp ne wa Gossas dal ay dof la ñoo xamantene da ngay ñew hein wax len lu len neex après nga disparaître comme ça quoi
mais du jalle man gossa sama ñor leen ñoruma mais sama xol day jeex suma ñëwé gis dëkk bi ni mu mel délabré wu saldé lendem ba paré di ci bolé ay affaire yu ñak fayda ay stade yu amul lampe que des promesses non tenues il faut arrêter bay leen lolu voilà désormais nak jappal né bép promesse bo défon gossas té teniroko dina ci ñëw dina ci def vidéo ben par ben ñu la ko limal parce que archive yi ñi ngi fi la nga leen waxon ci élection yi passé la nga leen digon lepp xam nañ ko lepp lo ci deful dinañ ko wax parce que dañoo son wa gossas mënul leena gis ba dis leen seen problème bu ngeen ñëwé jël seen xaaliss diko passer passer diko may nit ñi lolu dimbalé wu len may nit ki jël jangal ko nuñu nappé mo gën jeunesse gossas dañ leena soxla yité wo len donc dimbalé len len té yalla tax mais dara da ngeen di ñëw tok Dakar fi na ci seen mbir élection bu joté ngeen dem yobbu seen ay saako ciép di yobbu xaaliss bo xamné xamuñu fu ngeen ko jëlé diko jox nit ñi pour ñu voter len bu passé ngeen disparaître sey ne mess ne menteng ne meles il faut arrêter il faut que ça cesse gossas la dekk nak wa gossas lay waxal yewu len gëm len sen bop te xamne tank yeen nga jël sen destin diko wék ci politiciens yi do len dem politique du métier am len sen fulla ak sen fayda bu len kenn utiliser ci ñak fayda ay stade bu amul lampe parce que marché bi égul projecteur yi takul mais luy ndayu lolou dekk bu toll ne gossas di chef lieu de département bo waxe ñu ne non gossas légui amna service fi amulone amna fi mais c'est très normal gossas du village gossas commune la gossas chef lieu de département la donc dafa war am le minimum d'infrastructure yoy lañ leen di naxé mais yewu len politiciens yi du ñom ñoy défar seen mbir yéna koy défaral seen bop yewu len ngeen taxaway bi ci war bañ nit ñi ñew di len nax à chaque fois di len dig lo xamné duñ ko mësa def lolu daf ma metti man en tant que gossa soi waxuma nak en tant que ku bokku fenen man fi ma bok ñep xam nañ ko mais gossa sama ñor gossas lay xéxal limay wax ni pour jeunesse gossas la pour kep ku dëkk gossas la naxé bi dafa doy jog leen sen bop ngeen yewu man kuma xamul gossas deg nga ma sose ndjay la tuddu sama keur papa mi ngi nek jaxaw keur gi nga tabax yow boun mohammed abdallah john ak suñu keur ñetti keur mo len séparer donc xamna la bu baax sama keur yaay ma nga nek paxa pa saaku ndaw kuko deggul ci gossas xam nga ko moy sama mam kuko xamne bagn kat la ken duko duggal ci yanni ñun xalé yi tay ñun dañoo mag tay pa yoyu xeyna wa gossas ngeen di dajale di len nax mais ñun bokku ñu ci ngeen di nax élection yi ñew ngeen fa dajale imam joxe fa xaaliss joxe fa lu ne bañ fal len mais ngir yalla def len li taxone ñu fal len te ngeen bayyi digge yi des promesses non tenues bayyi len lolu ñun waxuñu la nga nek premier ministre gossas kessé parce que premier ministre sénégal yépp ko bokk mais dekk bo fa dekké dang koy défar waxuñu nga jël ay ben ñaar ñetti nit yobul len palais ngol nga yobul len prémature def len ay chargé de mission def len ay conseiller on n'a pas besoin de ça jeunesse gossas liñu soxla moy emploi dimbal len boy ñu liggéey ngir yalla ak yonent bi mais bu ngeen ñëwé di len nax di len utiliser di jël sen ay carte d'identité di yobbu hein di len politiser ñu duñu ay xar duñu ay bëy yu ngeen di politiser il faut arrêter il faut cesser lepp lo xamantene nak lu jar xex la dinañ ci taxaw xex ko parce que wa gossas dañu sonu merci beaucoup jërëjëf yene ngi and ak seen portail bol media nek fi ci mbacke bawol gën ci am bép actualité and len ak seen portail bol media di premier portail d'information générale fi ci région bu Djourbel Paul Media xibaar yu wër te woor te leer.